lii xikmatun ab xikma la baalixatun bu di aji dem dayo minal iqtibaas tukkee ci téere bu ñuy wax iqtibaas xikma la mooy wax ju am njariñ la yoo xam ne boo ko déggee rek doo natta leen lii am na njariñ mu ne fa in takun aakila risqallaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani laa takulanna abadan rizqal ilaah fi kulli xiinin suma taabudu siwaax bal aksar al amaala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awlihi abad wa amal li si dunya bima takunu tamkusu fiha ayuha alfatinu wa amal li oxra qadra ma tabqa gada fiha wa man xaalafa da laaqa rada wa amal li naarillahi qadra sabrika ala shtidaadi alxarri allaw tuslaka maana fa aysu ma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikuhu kullu ahad ñen loolu benn xikma la boo xam ne bu dem dayo la mooy jot na lool te am njariñ daf ne fa in takun neem dangaa nekk aakila rizqallaahi di lekk ci wërsëgu suñ borom wi wa anta te yow fii kulli zamanin ci jëpp jamono rek laahil aji fonga walam tatub te tuuboo loolu li talabil xofraani ñeel sàkku ak njëggal mujtahidante aji farlu ci lu baax li ne kon fa daaxilu niiraani aji dugg sa wara nga ne su fekkee da ngay dund ci li wërsëgu suñ borom yi nga xam ne moom la lawal ci kaw suuf ba noppi jamono bu nekk nga sëgg ci po rek te jéem a tuub loolu jiblu sa borom jéem a farlu ak sàkku njëggalam nee na da nga dugg sa wara kon laa takulanna nee na rikk rek bu lekk abadan faw risqal ilaahi wërsëgu ab buur ba noppi nag suma taabudu topp ngay jaamu siwaahu kudul moom fii kulli xiin ci bépp jamono nee na ko rikk bul dund ci wërsëgu suñ borom ba noppi jekki di ko jaamoo kaneen kudul moom wala leneen lu dul moom soo ko toppee sa bakkan rek da ngaa jaamu sa bakkan ma alquran nin afraayta man ittaxasa ilaahu hawa mu ne bal kon li fi nekk ak seet na nga baril rek al amaala jëf ya lillaahi ngir jëmmi yàlla al ahad mi kenn miqdaara faqrika kem sag aajowoo li awnihi ñel ndimbalam abadan ba faaw neen ni nga aajowoo ndimbalal yàlla xam nga ko kem ni nga aajowoo ndimbalam rek nee na toppee ko lu tol noonu te xam nga ne ndimbal yàlla ni nga ko aajowoo mu yemul fenn kon mooy jaamul ba xataa yatikal yaqin rek ba faatu dikkal la waaye bul toqi bul dàcc mukk ci topp sa borom mu ne waamal da ngay jëf li si dunyaay ñel ji li àddina bi maa ci loo xam ne tàkkuunu da nga nekk tam ko su di ko mën a saxe fiihaa ci moom ayuhal fatinu waa ji xellu ji nee na àdduna ak moom xam nga ne du fay sax kon jëfal ko kem loo fi mën a nekk rek jëfal àdduna lu toll ne diir bi nga fiy nekk rek su ko defee mooy loolu àdduna moom doxee ci rek ak teey ndax fooy génn la kon nag bu ko jàppee këru saxwaay ba jàpp ne moom rek moom mooy kër wa amal la ngay jëf lil oxra ñeel alaxira xadrama kem loo xam ne tabaqaa da nga saxe xadal ëllëg fiihaa ci moom wa man koo xam ne xaalafa wuute naag daa lii ma wax laaqa mu dajeek rodal alkade nee na ëllëg yowmal xiyaam nag moom it xam nga ko jëfal ko kem loo fa mën a saxe rek te yowmal xiyaam moom fu ñuy saxla foo xam ne diw su fa jóge mukk kon boo koy jëfal mooy jëf lay doon joxane moom itam doo bàyyi mukk ndax amul fenn fu mu yem wa amal la ngay jëf li naarillaahi ñeel sawaraw suñ borom yi xadra sabrika kem sag mën a muñ xalas ci daadil xarri ci taruk tàngoor wa an law tus la ko doon te sóoboon nañ la ca nee na sawar rek moom mi ngi noonu xool ko xoolal kem loo ko mën a muñ rek nga jëfal ko lu tol noonu te xam nga ne sawara moom mënoo caa muñ sax ab cers seconde sax mënoo ko muñ ci biir kon nag lépp looy tax a bañ a dugg ci sawar rek jëf ko lépp looy tax nga mucc ci rek jëf ko ginnaaw mënoo caa muñ dara nag mooy jëf lépp looy tax doo ci dugg mu ne fa ay suma taxaf foo fi ragale ilaahaka sa borom al ahad bi kenn tey lenn yaxaf ko kon ragal la min xaw fi ko ci kaw ragal googu nga ko ragal kulla ahad képp ku mën a doon mu ne yàlla moom soo ko ragalee dëgg ragal rek ci kaw ragal googu nga ragal yàlla lu dul yàlla daf lay ragal